لسار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér ñëwaat nañ ci seen 100% safar 100% safar nag buñ ko waxee dañuy fekk mbokk taalibe yi ci gox yi ak gox-goxaan yi di leen découvriral li nga xamante ni mooy seen safar tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy paquetage buñ ko waxee dinañ tudd taalibe Cheikh Abdoul Karim borom Makarimal Akhlaq paquetage buñ ko waxee dinañ tudd ancien taalibe Cheikh Abdoul Karim yoo xam ne fi lañ nekkoon daara jaa ngi nii suñ ginnaaw ñu samp ko fi di liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey nag gox boobu ñooy taxawu safar bi ñu ñëw ànd ko ak Tako TV la lumière du cœur tey Baye Fall bi ànd ak Maodo Ndiaye ci cadrage bi ñu fëseen leen ko découvriral li fi xew ànd ko ak yéen kon ñu dem toppal leen ko jërëjëfe borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul لسار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد ñoo ngi lay siyaar bu baax jawrin tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy paquetage gars yi waa gox bi di fi taxaw safar gi tey safar gi naka ngeen ko dundee. waaw safar gi de duñ ci def dara lu sant yàlla du sant yàlla bu baax ndax ana bu ne dañ koy def kon dañ ciy sant yàlla comme ren fekk nañ ko ba ngay defaat te jubluwuñ ci dara nag lu sant Serigne Touba te Serigne Touba nekk na koo xam ni l'islam moo taxoon muy sonn ram xam xeetu Seydina Mohamed moo taxoon muy sonn moo tax tey caare kaw gépp amul góor amul jigéen amul murit amul tijaan amul xaadar ñëpp dañoo jóg rek ngir sant Serigne Touba ndax safar weeru safar bu tàmbalee bisu safar premier jour safar ba juróom-ñett fukki fan ak juróom-ñett ya lu su waay def ci weeru safar bi rek sant Serigne Touba la mais bisu màggalu Touba gi mooy sant yàlla ndax Serigne Touba moo ko déglee noonu ne nañ ko sant la yàlla kon weeru safar ñu dañ ciy sant Serigne Touba ndax Serigne Touba danaan sonn ngir jaam ñi danaan sonn ngir xeetu Seydina Mohamed moo tax dañuy santaat yàlla bu baax bañ yàlla boolee ñu bokk si di si góorgóorlu suñu kémtulaay kattan waaw di si ñaanal ñëpp nag jàmm at tawféex ñu yàgg kaa fekke te yàgg kaa teewe ci barke borom Touba. jaajëf ñu ngi lay kontaan. ginnaaw bu ñu sante yàlla sant suñu sëriñ muy Baye Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq di ko ñaanal mu yàgg fi lool di ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké moom jëwriñu yoonu kulli murit bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal tamit waa koñ bi bu baax a baax a baax a baax rawatina suñu yaay ak suñu mag ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ngir maanaam ñun dañuy ay Baye Fall nekk ci koñ bi ñoom ñu bëgg ñu lool fonk ñu lool ba chaque année dañuy wax ñun ak Baye Fall yi ñooy bokk safar loolu muy cër bu rëy moo nit nag buñ la xasee jox cër bu rëy moom doo mën a def lu dul sant ak gërëm di ñaanal tamit tout tànk yi ñi nga xam ne ñoo lañ àndal ci liggéey bi muy kuréel paquetage Thiaroye Kaw di ñaanal suñu jëwrin bu baax a baax moo doon wax léegi jëwrin Sëru Mooda di ko ñaanal fu mu bëgg àggale liggéey bi yàlla na ko fa àggale waaw ñu ngi ñaanal waa koñ bi tamit bu baax a baax a baax a baax a baax a baax rawatina suñu yaay yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax am nañ ci taxawaay bu nga xam ne taxawaay bu mucc arjib la mbirum Serigne Touba nag du jeex day gën a am yokkute ndax Serigne Touba moo ko wax moo ne bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati mu ni liggéey ak bëgg
ak joxe addiyee loolu rek mooy képp mooy yoonu murit te tout tànk yi nekk fii nekk nañ ci ànd nañ ceeg gëm ànd nañ ceeg bëgg sëriñ bi kon yàlla na leen sëriñ bi fayal boppam di leen sant tamit yéen ñii bu baax a baax a baax moo da sama xarit la bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax ak yow tamit di la sant bu baax a baax. jaar naa la. delloo siyaar yaaram. tey ñu ñëw fekk la ci safaru paquetage tey nga gérer café gi dama bëgg nga jàkkaarloo caméra bi rek nga waxtaan ak gars yi café gi naka nga ko gérer ak safar gi. waaw sant Serigne Touba rek ndax def nañ ko ay at fekkewaat ko ñu ngi ñaan yàlla di ko teew ay déwéni yaatu amul nag luñ ciy réccu ndax loo ci def rek bu déwénee nga gis lu gën a kawe sa njoot xanaa di santaat rek bu baax di dolliwaat gars yi di leen ñaaxaat di leen wax lii gox bi ñoo ko moom chaque jour ku ci mën a teewe rek ku ci mën a def sa ñaq def ci sa ñaq doo ko réccu dooley Serigne Touba ñu lay siyaar nag yow bu baax. café gi fu mu toll. waaw café gi mi ngi fii rek démb nañ ko tàmbali ba tey dañ koy jox jaamu yàlla yi ñu koy yëg ba koloog waaw safar gi. ba tey yaa ngi segal gars yi ñuy dóor. waaw loolu la sëñ Touba dogal waaw te maa ngi ñaan yàlla nag di ko teewee at yu bari ak kullu barke Serigne Touba. waañ bi dañuy julli si Seydina Muhammad rek sant sëñ Fallou waañ bi moom waañu Baye Fall la waañu Yaay Fall la waaw chaque année dañ koy def muy neex te bu déwénee si kattanu yàlla nañ rey gëléem si barke yonent bu tedd bi dara géey Serigne Fall lépp si màggal gi rek xale yu góoru koñ bi jigéenu koñ bi moom macha allah laf cat rek yal na leen yàlla musal saytaane dàkkal leen saytaane musiba ak balaa yàlla may leen gudd fan ak xéewal gépp guñ koy defee yàlla na mën li ñu mën ren yàlla nañ ko mën déwén si barke yonent bu tedd bi si barke Allah ji Fallu waaw. jaajëf waaw sant sëñ Fallu rek. maa lay ziar. ñuy siyaar baax sëñ Fallu. tey ñu ñëw fekk la ci safar gi mu mel ne waa gox bi ñoo koy def ànd kook paquetage taalibe Cheikh Abdou Karim yi ñu fekk leen ci waañ bi tey waañ bi naka ngeen ko déroulé safar. xanaa mbégte rek ànd ak waa koñ bi ak suñ jëwriñ sëwru di liggéeyal ku tedd ki ndax liggéeyal ku tedd ki moom tànki kanam rek la am amul tànki ginnaaw ànd ak waa koñ bi yëpp xàmme woo Tiijaan xàmme woo Murit Laayeen ñëpp a ngi ci liggéey bi te dañ koo bëgg nag woon na Seera Faal chaque année nii lañ koy defee ñu am lañ daal. ñu gis safar yi bu ñu demee ci safar yi gars yi léegi dañoo faral di togg ñaari façon xéwal yu bokkul yéen da ngeen a togg tey benn xéwal wala ñaari xéwal ngeen togg. fii moom daa mel ni lépp a ngi fi ndax ndekki nañ laax yaa ngi nii mbaxal yaa ngi fi ceebu yàpp yi waa reer beeg yëpp macha allah wax dëgg fa yàlla. man de démb dem naa safar goo xam ne am na ceebu yàpp am ceebu jënde. waaw lépp a ngi fi wóor na Seera Fall fii moom wax dëgg manqué wul dara macha allah ñoo am pëseef la ñu bëgg sëriñ bi lañ ca waa koñ beeg ñëpp lañ ko àndal ak waa paquetage waaw ñëpp a ngi fi daal di ñaan rek mu jëm ca kanam. siyaar naa la soxna. delloo ziar. tey ñu ñëw fekk la ci safaru paquetage bi ñu ànd kook mbokk taalibe yi tey ñu fekk la ci waañ bi sa taxawaay ci waañ bi lan. taxawaay ci waañ mooy ànd ak mbokk taalibe yi si liggéey bi di ñaan lépp luñ ci liggéey suñu borom nangul ñu ko bañ daje cee ngërëmu borom bis bi am ci contentement loo ci safar gi nag macha allah. mais yow da ngaa xooli soble ba toog wala looy def. non damaa nekkoon ci mban. daa nekkoon ci mban. waaw. daa tàng wala. non dañoo kii ma ñëw toog ni siyaar naa la yaay boobu. waaw maa ngi delloo ziar. tey ñu ñëw fekk la fii ci safar gi tey sa taxawaay ci safar gi ak loo ñuy wax ci tuut tànk yi. waaw li may wax ci safar gi mooy sant yàlla suñu borom di julli si Seydina Mohamed di ñaanal di sant sëñ Touba moom mi nga xamante ne moo waral bés bi tey ba lay am ñu si sant yàlla suñu borom di sant xale yi wax dëgg yàlla xale yi ay jàmbaar lañu bokk daayira nekk ay tuut tànk mënaluñu seen bopp mais ñi ngi dem ak seen jom ak lu leen yàlla suñu borom bi jox fekk si leen si ñu nekk xale yu neex a dëkkal nag xale yu baax xale yu am teggin ndax sama doom moo ngi si ku ñuy wax abu sama doom la mais wax dëgg yàlla xale yu zéro faute safar gi moom macha allah at bu jot dañ koy def xale yi am nañu yar am nañu teggin chaque année bu ñu ko defee murid yi ñoo ngi fi tijaan yaa ngi fi xaadir yaa ngi fi laayeen yaa ngi fi ku nekk mi ngi fi lépp rek ngir santale maam borom Touba suñu borom moom mi nga xamante ne moo waral lii tey ñuy ñaan yàlla di ko teewee at bu jot te at bu ñëw nag dàq ba ca des yàlla na ko yàlla suñu borom bi def man taalibe seex bi nag maa wax lii di sant yàlla suñu borom bi ñu koy teewee at yu bari waa léegi nag di laaj sama paas màgg رفعت شكرا بعد حمد مخلد
باق مع در الذي خازه الخدم صلاة الذي أدهوه عبدا له به على من به خاد صفوا بلا كدم فزاد خير الخلق عبدا وسائدي وكوني بها عبدا قديما له سهر ربيت رباها لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له سهر صلاة الذي لقاد كوني خليله على من به لطيب البدو والغدر فتوحات رب العرش أنقذ معيبي بجاه الذي باها به من أدهم رباهي في إخلال خير الورى وفي كل شهر زين لبه وفي سفر رباهي في إخلال خير الورى وفي كل شهر زين لبه وفي سفر بدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمن البديل يساخر أزماني بدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمن البديل يسخر أزماني رباي كتاب جاءنا منه كما عدا من غيب لم يزل خير رحماني شكري في الدارين لله وحده على من به أبقى فؤادي وجسماني شكري بالدارين لله وحده على من به أبقى فؤادي وجسماني بدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمن الغيم الواسع خير رحماني مقالي ونياتي وفعلي له معا ولي جاد بالإسلام من بعد إيماني Ibrahima ziar naa la. delloo ziar bu wér. ñu ñëw fekk la ci safar gi waa paquetage di ko ànd ak waa koñ bi tey sa taxawaay ci safar gi. taxawaay safar gi mooy comme ni ko sama ganaay taxawee rek ndax defoon nañ ko daaw fekkee déwén ndax safar gi am na murit am na tiijaan am na laayeen am na ñeseen safar gi dañ ne sant Seydina Mouhamed la te ñun dañoo juddoo biir paquetage muy makaarimal axlaa ndax Baye Karim moo ne makaarimal axlaa yar ak teggin ñun ci yar ak teggin rek la ñuy dox man ku ma gis day foog ne man murit laa te man taalibe Seydina Limaamu laa ku ma waxul mais dama bëgg sëñ Abdou Karim ndax ñun paquetage lañu yaroo juddu gis suñu grand yi di jubal ñu ànd ak ñoom di jubal ñoom bu ñu taxawee ne dañuy safar ñoom it ñu jàppale ñu si kon fii safar gi amul murit amul tiijaan fii ay murit ak tiijaan laayeen ñëpp dañoo jaxasoo di sant Seydina Mouhamed te ñu ngi ñaan yàlla mu gën a riis gisoo oto yi yëpp ñii dañoo jógee Mambilor ñëw ñii fi lañ dëkkoon
instant dañoo dem tux am seen kër ñëpp dañuy ñëw gaare. dañoo ñëw ci safar gi. dañoo ñëw si safar gi nga xam ne lii du ñu ngi ciy séentu feneen lu dul lii quoi du ñu soñoon safar gi day gën a màgg nga xam ne dañuy studio ba fii dañ koy baas suñu borom mën na ko te yàlla na ko def. jaajëf ñu ngi lay kontaan. waaw noonu la demee mais Maodo Ndiaye tamit suñu booy la chaque saa yuñ safar da koy taxawee mais ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg sax film bii nii yàlla nga ko xam ak yaa waa Taaku TV la da li ngeen bëgg yàlla ngeen ko xam yàlla ngeen doon télé yoo xam ne da leen di dégg ca aras. waaw ba léegi rek ñu ngi leen di toppal safar gi nga xam ne moo am fii tey ci paquetage comme ni ñu koy waxee ba léegi ñu ngi koy topp ak mbokku taalibe yi ak 100% safar ànd ko ak Taaku TV ñu ñëw di leen xoolal naka la ñuy dundee safar gi ak mbokku taalibe yi ñu ngi toog ak kenn ci ki nga xam ne ñoom bokk na si ñu jiite safar gi bu dee nekkul sax ni moo ko jiite ñu waxtaan ak moom ci biir safar gi kañ lañ ko door ba safar gi tey mu toll nii ginnaaw buñ ko nuyoo ba pare murid ñu ngi lay ziar bu baax. waaw kilifa gi ñoo ngi doon ziar bu baax a baax di la sant di la gërëm wax dëgg yàlla ndax lii yombul ñu xewle bis yi mel nii ngeen daaw ñëw nga fi teewal nu fi dina ko di fësal suñu mbégte si liggéey sëriñ bi di fégal suñu mbégte si sëriñ bi li mu woote pour nu sant la ko yàlla suñu borom loolu boo ñuy ñëw dina ko waneel amul nu seen fay yéen tamit di leen ñaanal yàlla na yàlla def ëllëg boo leen fi ñëwaat mu nekk télé barke borom Touba yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. amiin borom ak mbaaxam. amiin yàlla na ko yàlla def mu mel ne ñëwaat nañ fi ren comme ni nga ko waxee ñu fekk safar gi macha allah bu yokkul wàññeekuwul tey ngeen taxawoo ko ak mbokk taalibe yi tey lan mooy seen secret tey ba safar gi mel nii mu mel. waaw safar gi moom mën na ne suñu borom moo ni kàttan la rek ndagam mbirum suñu borom la moom kon suñu borom dañuy wax ne moo ni kàttan la ñun ñëpp duñ ci lenn amaana dañuy dox nii rek di dem si mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoo jël seen ñàkk di ko si tàbbi duñ demee duñu gàntal te duñ jugee tamit dinañ xam ne ñii lii nu jug nekkul seen i poos lii nu jug pour dëkk bi la lii nu jug pour gox bi la loolu daal mooy li nga xamante ne yombal nañu liggéey bi loolu kese la mais du leneen wax dëgg yàlla. safar gi bi mooy ñaata édition. waaw bi mooy ñetti at si ren. mooy troisième édition. waaw troisième édition bi ñu ko tàmbaleeg léegi ndax yaakaar naa safar moom bi ko sénégalais commencé jël bu am doole bi yàggul ñun nag si lañ si sóoboo comme danoo yor benn association bu naan ASDL nekk association bu yàgg daanaka def na ay 15 ans ba 20 ans mu yàgg lool te li ko association bi li ko taxoon jóg tamit dafa nekk loo xam ne booloo la rek ndax nekk nañ si koñ bi jeunes yi di romb du ñu nuyonte jeunes yi bokk koñ mais am kerse seen biir nu toog fii ku ko xam bërëb bii danaan taa ba nu tuddeekoon rab moo fi am nu xool ne mais ñu la moo tax suñu koñ bi du kii rek muy taa gars yi ne waa mais du ñu jéem a ñaan waa kër gi nu créé benn pont pour nit ñi di am yoon buñ jaar mais ñu leen loolu ñu koy def il faut que nu boole doole yi boole kattan gi boole xalaat gi nu nangul nu ko suñu borom lu ne daa am fu mu koy jaarale yàlla def mu taw bu métti si weeru koor nu war a xëy julli mu taw ba jàkk ji fees dell ak ndox ñu ñëpp nu futteeku dugg si biir génne ndox mi si jàkka ji ñu ne nag lii jóg na nu jóg si lañ créé association bi ASDL de localité pour defar suñu localité bi ñu ko créé ba léegi nag nu nekk si di jóg ko daanu yenn saa affaire yi wàcc yenn saa mu jóg yenn saa affaire yi wàcc suñu borom nag dimbali nu ba fu mu toll nii yaakaar naa mun naa ne 3 ans yi mujj yi ba léegi wax dëgg yàlla biñ tàmbalee safar gi ba léegi association bi dafa taxaw ba yàlla defoon am nañ suñu récépissé ba teel ko suñu bopp nekk si kayitu GIE yi kon mun naa ne si loolu la tàmbalee ba dugal suñu loxo si safar gi te yaakaar naa ñaan tun ko yàlla bàyyi ko. kon mën nañ ne safar gi ci association la dooree ba tey ngeen ñëw mais ñu gis si waa daayira paquetage bi mu mel ne loolu acte bu rafet la ay membre di def safar ci gox ñëw fekk daayira ba collaborer ak ñoom. waaw léegi nag loolu lu koy waral mooy si biir membre association bi dafa am ay mbokk taalibe yu si nekk ku mel ni man taalibe Baye Abdou Karim Mbacke laa paquetage laa bokk suñuy jëwriñ noonu tàggat fii si daara ji ba tey suñu tànk yi ñëw nu yaatal leen liggéey bi ba baleen nag liggéey bi sax mun naa ne xëy na ñun du nekk si beneen yëngu boo xam ne mun nañ ko yëngu muy tey kuréel gi duñu waree dem si yenn kilifa yi ñun ne ànd ak ñoom ñu dem fa kon duñu ne mbooloo mooy doole mbooloo mooy force koñ kon mënunoo boddi kenn te ku ne safar na Baay Faal ku ne safar na ñuy jàng xasida kon ñëpp si leen bokk ñu jël leen ñoom boole leen suñu bopp moo waral nu bokk ak ñoom liggéey bi moo waral ngoon ñoom nooy def contingent bi duñ defee contingent bi ñëw ñoom nooy def jàng yi ñoom nooy tëj safar gi daal mun naa ne waaw ndax wàccee nañ kaamil ba pare gis nga maam Thierno moo ngi nii di rajas
du pare nu toog Baye Fall yi ñëw après eggali lis des. Baye Fall yi nooy collecté safar. nooy collecté safar gi noo koy tëj mbirum Cheikh Ibra la mënut a ñàkk waaw mënut a ñàkk. mu mel ne ñoo ngi jëm ci màggal ginnaaw bi safaru Ndakaaru rombee tey ñi nga xam ne ñooy waaj jëm Touba di mbokk ci soxna yi di mbokk ci sunu mbokk tut tànk yi góor yàlla yi tey laka nga leen di yabee pour ñu mën ko yóbbu ci dëkku Cheikhul Khadim boobu. waaw loolu moom yàgg naa ko di wax gis nga nee naa fépp fu ñuy woote te yàlla rek tax yenent bi tax te sunu kilifa yu baax yi ñoom noo tax nu fay dem man moom sama bopp laa man li ma koy do man pour man li may doxee rek moom la ñëpp war a doxee mais mënut a nekk mais li ma siy ñaax nit ñi daal mooy rawatina sama mbokk yor moto ku si dem na nga daw nànk dal nànk li ko sëñ Fall waxoon borom oto yi tamit borom ndaamari xéwal bu mu leen tax a ñàkkloo seen nelaw ndax xéwal bu mu leen ko dara jaral ñi nga xamante ne tamit danoo dem gis nga yàlla boo koy wuti ci dañ koy dégg si kilifa yi nu koy wax yaakaar naa dëkk boo nekk di fa tooñ dëkk boo nekk di fa def lu ne pour nga ñaan fa yàlla néew ma la du nangu mais du gaaw mais boo demee dëkk boo xam ne musoo faa moy musoo faa tooñ nit musoo faa tooñ kenn boo fa taxawee ñaan fa yàlla suñu borom loolu loo fa fas du neexee yàlla balaa at bee dellu si nga gis ko xaw ma nag nit ñi am nañ jàngale wala amuñu ko dama koy faral di wax nee naa munoo nekk si dëkk koñ bi nga jugee jàkka ja xamoo nu mu mel imam ba xamoo turu imam ba doo julli doo mënta dara te yow dëkk bi nga jëm ka fa jëm li mu jaayanteeg suñu borom jaamu yàlla la kon ñun war nañ xoolaat fi ñu jëm lan la danoo war a xam Touba gi ñu jëm lan moo ñu fa war a yóbbu dëkku jaamu yàlla la dëkk boobu kon dañ fa war a yóbbu loo xam ne duñ demee nañ jaayante ku mun a wàccee kaamil ku mun a jàng xasida ku mun a taxaw di dóor say julli ngay dóor say naafile man daal loolu laay digal képp ku fay dem te xam ne borom bis bi dafa woote pour nu baax dafa woote pour nu santale ko yàlla suñu borom wootewul pour nu puukarewu boo gisee Baye Fall duñ demee duñu gëm ay sanc duñu gëm dara dañuy dem di benn nit ñi ay xéwal di ko jox nii lekk ndax ñun loolu moo nu ñor si bis bi man de lu ma ñor si bis bi mooy dem yóbbu sama ñaq dem nekk si waañ ba di jaayante pour nit ñi di ñëw di xéwlu loolu daal ku ko si xam yaakaar naa boo ko mosee ren déwén di nga am beneen changement am beneen soppatiku ñun loolu lañ xam te loolu lañ si mos nu ngi koy gis chaque at barki borom Touba dañuy yokk li Cheikh Ibra waxoon danoo dal ba koroog ni fay wax bàyyi jëf ñun dal nañu. du Moussa am amul non danoo dal waaye safar gi rek da koo wane jëwriñ safar gi biñ koy tàmbali foogoon nañu du dem wax nga ko léegi dafa gën a yokk barki Cheikh Ibra. bu ñu ñëwee ci góor yàlla yi jox nga leen ay kàddu dénkaan mbokk soxna yi lan nga leen di jox parce que ñoom dañuy gis màggal gi dañ ci ñawlu ay laxasaay yu bari defaru ci mel ne ku jëm ci loo xam ne naka sudul noonu la te sëriñ bi dane santale leen ma yàlla ci màggal. waaw moom mooy li may waxaat si góor yàlla yi rek day dal soxna yi ndax tamit man sama kër dama leen koy wax dañuy jóg ne damay dem Tiwaawan damay dem fa man leen jarul nga fay dem ñu la ma tax man la chaque jour man la julli woo Alaaji Maalik bi muy woote fee demul rek taxaw di wax tax mu am li mu am Serigne Touba demul rek taxaw di wax ba am li mu am déedéet dañ koo jaamu yàlla lañu woote gis nga jaamu yàlla duñ ko wootee bu nu nax suñu bopp nan xam ne jaamu yàlla lañu woote Serigne bi jaamu yàlla la woote soxna yi ku fa dem ngir yàlla nan bàyyi seen may këbëg seen pause xef seen yooyu amul solo c'est que il faut ñu xam ne yooyu Ndakaaru la yam fi nga dëkk fa la yam dëkk bee man lu ma siy digal soxna si ma siy digal ku si am aajo bu war a faju wala ku si am bëgg borom kër wala ku si nekk si place yi xëccoo bëgg a liggéey a yëg si kaw na nga dem fas ko fa la nga fay fas nag da nga fay yóbbu sell ak sellal moo la koy may du dem di puudaru di makayaasu di war a ne maa sol jeesneer maa sol tisi bu mujjee génn loolu mayu la ko ñoom duñ ko xoolee ku si am jàngat na xool jigéen bu mu nekkal muy liggéey si waañ bi di joxe ay berne ak moom mi sañse nu xool du at bi dellusee kan mooy raw moroomam il faut que ñuy am jàngat yooyu il faut que ñu koy am ñuy dem duñ demee dëkk yëlee ñu xam ne jaamu yàlla mënu fa yóbbu ku mun a wàccee kaamil ku mun a jàng xasida ñi nekk si naafile gi naafile tey matale waxtu juróomi duñ demee si dëkk yooyu di ñaan suñuy soxla nañuy ñaan suñuy soxla mooy li ma la wax léegi rek suuf soo mus sa mooy yàlla musoo faa tooñ nit barki borom Touba loo fa ñaan mu nangu. macha allah ñu ngi lay kontaanee bu baax di la jaaj. waaw ngeen tamit di leen jaajëfal wax dëgg yàlla di kontaan si yéen ndax yaakaar naa li yombul tamit chaque at ngeen ñëw te duñ leen jox dërëm duñ leen fay dara wax dëgg yàlla ngeen di ñëw pour suñu mbégte si sëriñ bi liy mbégam pour ñu jàpp ci ngeen ñëw tamit yéen di si feeñal seen mbégte kon loolu ak sant yàlla la ñu leen di ñaanal comme li ma nga waxee rek yàlla na ko yàlla def déwén boo leen fii ñëw barki maam Serap Fall mu nekk télé am nañ yéen a ngi barki borom Touba. amin jaajëf góor yàlla bi
moom moo doonoon ki nga xam ne moom moo jiite ci gox bi ñiy taxawu safar gi ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax di ko kontaanee bu baax a baax a baax a baax mu mel ne am na beneen mbokku taalibe bu ñu bëggaat mu sànni ci kàddu waaw. beneen kàddu gu ma si sànni si koñ bi bëgg message bi ñoom ñëpp nu dégg ko ñu xam ne koñ bi lépp luñ fiy def defuñu ko ngir suñuy mbiri bopp dañ koo def pour nu booloo nekk benn loolu kese nu si jublu fan laa ñibbi Tivaouane Peulh laa ñibbi. Tivaouane Peulh nga ñibbi nii. waaw doy waar fii laa dëkkoon sama kër maama ngi nii sama soxna fii la dëkk. léegi da ngaa tuxu. man maa tuxu te teewul ba tey bu may bëgg koñ bi di jag ndax mooy sama sac mooy sama tiitër du ma soxlaa këyit si mairie bi laa jëm sama doom du soxlaa këyit mairie bi la jëm kon fii mooy sama lépp kon yéene boobu nii am si koñ bi nit ñi war ñi fi dëkk di fi yeewoo. war nañ ko xam ñun lan la ñuy def lan la lii lan la lu ñëw seet ñun lu ñuy def lan la beneen bi ñuy sant ku mel ni sunu maire Bara Gaye donc koy sant di ko gërëm si bis bi am na si taxawaay bu rafet bu mu si taxaw ku mel ni Omar Yaya moom tamit jeune la bu dëkk fii si koñ bi wax dëgg yàlla jiite benn mouvement fii moom tamit donc ko si sant di ko si gërëm ku mel ni Modou Mbène Diop tamit mu nekk ni koo xamante ne moo nga màkk tey mais bis bii bisam la moom dañ naan bisam la bis bii moom dañ naan bisam la mais nag ren fekk ko fi màkk la ko fekk ñu koy ñaanal tamit foofu mu nekk tamit bu mu nu fàtte si ñaan ku mel ni ministre Amadou Khod moom tamit bis bi tamit bisam la nekk na bis boo xam ne ñoom ñëpp dañ ciy jàpp kon ñuy ñaan suñu autorité dëkk bii tamit nan leen jàpp nañ leen fonk nañ leen téye ndax tamit amul lu ñuy xewle te duñ leen ko wax duñ si taxaw moo xam si wàllub këyit duñ ko soxla moo xam si wàllub doole moo xam si wàllub xam-xam suñu association bi tey fu mu egg ban am si këyit ñoom dañ see am taxawaay bu baax ba tey mbooloo mi yëpp am ba nu mun a xajoo Baay Faal yi mun a xajoo jànkati xësda yi mun a xajoo ñi fiy wàccee kaamil te ñëpp bokk nu jëwrin jëwrin yi nga xam ne safar gi lu doy waar laa lay wax suñu mbokk tijaan yi si ëpp ñoo ci ëpp barke borom Tuubaa maa si murit mais ñoom am na ñoo xam ne gis naa leen dañuy safar gu mag muy waa bitigu sëñ Babacar bu marché bees waaw mais ñii fii nii laa fii nii ñoo si ëpp ñoom si lañ bokk non mais loolu c'est que jàngat la xam nga jàngat bi mooy man pas-pas googu may gis ñu am si lu mu may def kon pour damay wax ne ñi nekk si koñ bi di toog di xaar bu nu xaar non waruñoo xaar non bu nu xaar am na mbokk murit yoo xam ne ñoo ngi si koñ bi di tendeefal nañ bàyyi yooyu tey fii ñi si gën a taxaw nii barki borom Touba suñu mbokku taalibe seexi la lépp lu fi dee noo ko rey sas yi xolal yu ndaw la mais danoo taxaw ku si nekk xolal yamalewul sa bopp si sas yi ñii engagé ay ceeb ñii ay dëwlin ñii ay xar ñii ay nangam yooyu dafa nekk yoo xam ne xam nga yooyu tamit ñun du nekkee ay murit yooyu dafa war a am lu muy def danoo war a pikiir moo tax ma bëgg koñ bi nan xam ne lii pour booloo nekk benn la du pour Seck Pape Seck président bi du pour Noreyni du pour Tafa du pour kenn pour rek nu booloo koñ bi mu nekk benn ku dugg si koñ bi xam ne koñ bi booloo lan loolu rek nañ si jublu waaw ñoo ngi siy sant ñëpp di si gërëm ñëpp beneen buñ si gën a neex nag buñ si gën a neex ba tax bëgguñu koo bàyyi mooy wàccee kaamil bi ñuy def wàccee kaamil boo xam ne ñun doon nekkal suñuy mbokku jullit suñuy mbokku taalibe doon nekk ak ñun di jàpp si liggéey bi tey suñu borom gàntal ay waay daaw la waaye waa daaw la wàccee kaamil bi ñoom ñëpp moom lañ ko fasaal képp ku doon yeewoo si koñ bi yàlla def nga nekk si almeeru Thiaroye kay wala Touba fu ne fasaale nañ la tey si wàccee kaamil bi loolu nag mënuñ si gën a marqué waaw suñu kilifa sëñ Mountakha wax ko ne képp kuy def safar ni ngeen ko tàmbalee di ko def ku koy def na nga wàccee kaamil ñun suñu wàccee kaamil bi tombanteel ñu waaye daaw rek nañ ko jagleel noo ko moom kenn moomu ko dul ñoom xanaa ñoom ñu delloo suñu ñaan waaw di wax yàlla nañ ko teew ay at yu bëree bëri di wax sant nañ bu baax kontaan nañ suñu président moo nekk ni Pape Seck dafay war na see sànni kàddu moom tamit waaw mënut a ñàkk waaw waaw jaajëf. kon ñu jël kenn si ñoom rek muy sëñ Pape Seck moom it mu sànni ci ay kàddu yu mënul ñàkk rek mu daal di gaaw ñu tënk ko rek ndax dañoo war a delluwaat ci beneen safar ñu ngi lay ziar sëñ Pape. waaw ñu ngi leen di ziar waa Tako TV di kontaan ci yéen aussi tamit parce que boo dee xool bi mooy suñ 3e édition ñu koy def mais saa buñ koy defee xaaroo leen ñu woo leen di nuyu suñu xarit Maodo mi nga xamante ne aussi dafa boole boppam ci biir quartier bi xaarul ku ko woo parce que affaire bi nag am na woote mais amul xaare parce que ñun loolu mooy suñu slogan dañuy yëgale mais duñu xaar kenn li ñu war a nekk dañ fiy nekk comme ni ko sama waa ji waxee nag sama grand frère bu baax bi moom aussi mu am ci taxawaay bu am solo mais li neex ci safar gi mooy tiijaan yee ci gën a sonn am nay tiijaan am nay laayeen am nay murit am nay xaadr am na sax ay chrétiens yu nekk ci biir association bi te saa buñ ko defee maanaam boo dee xool loolu yëpp ñu boole mooy wane ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar
donc kenn warul toog fi nga toog di xaar ñu lay woo lii suñu yëf la ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun amul xaaj ak seen Baye Fall ñoo géré café gi isbu yi ñooy géré xaside bi Tidiane ñoo yor organisation bi murid yee xewle kon Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar di ñaan rek sama mbokku jeunes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir alentour bi dañoo xam ne ñun li ñuy def jaamu yàlla moo si nekk du loo xam ne président bi moo ko moom wala secrétaire bi wala trésorier bi li ñuy def liggéeyu dëkk la dañuy génne suñu poste sax di def wala asi mais amuñu sax lu ñu yóbbu suñuy kër gox bi moo ñu ñor bi muy taa ba dëgër kenn amul foo jaar ne ko Ousmane waxee ñun ñoo volontaire man maa defar plan boo xamante ne pont boo xamante ne day jéggi ndox bi biñ koy wax dañ ne woon loolu mënul nekk ñu def début bi di ci sant Modou Mbène Diop mu jàppale ñu ci matériel bi lépp maire Bara Gaye ñëw jàpp ci Waagaan Ndiaye ndem si yàlla ci suñu xarit suñu lépp jàpp ci ñu tabax pont boobu biñ ko defee ñëpp dañ ne woon lii mënul nekk yàlla def mu taw koñ bi kenn amul foo jaar nit ñi di jaar ci kaw pont bi di jàll mu nekkoon benn fierté ci ñun boo xam ne moo waral lii tey. mais bu ñu ñëwee ci safar gi ñu ñëw ci safar gi gis nañ ne 3e édition la macha allah mu mel nii tey li nekk seen kanam naka ngeen ko fas yéenee waajal. waa sant rek parce que biñ koy def première édition mel woon nii 2e édition bi amoon tuuti yokkute mais egsiwul woon fii tey yokkaat nañ beneen marche te déwén bëgg nañu yeew ñaari nag. kon am na fu ñu teg affaire yi mais dans le cadre de jaamu yàlla safar gi jaamu yàlla la mooy togg ay bernde def ñaan def sarax comme suñu waay daawdu yi nga xamante ne ñoo fi dëddoo te daan ànd ak ñun ci liggéey bii. parce que bu ñu yegsee fii ñoom ñoo ko waral tey bu ñu woon ginnaaw rek ñu fàtte leen ñu jël ñaan bi aussi teg ko ci seen loxo jébbal leen ko suñu borom xaaral leen fa ñu tëdd kon lii lu am solo la. mais di wax sama jeunes yi sama gars yi nga xam ne ñu ngi nekk ci côté te comprendre guñu nañ xam ne ñun jaamu yàlla moo ñu dugal ci li ñuy def. jaamu yàlla nag amul xaaj ak seen noo ko defee baax na mais na yàlla kontaan rek nañ ñëw jàpp ci liggéey bi ñu xam ne affaire bi suñu yëf la ku ci nekk ñi toog woo naa leen yéen ñëpp ñoo leen ngeen jàpp ci liggéey bi parce que déwén dañu war a yeew ay nag déwén dañu war a bernde déwén dañu war a ñaanalaat ñi fi jóge di ñaan nag ñi ko teew nii ren déwén bu ci kenn manqué ñaan nañ ko yàlla na ko suñu borom defar ak borom bés bi di Xaadim Rasul ñu ngi kontaan ci yéen nag bu baax waa Tako TV di wax ne ñu ngi ci 3e édition yaa nañ ko def ba dem ci 99e édition tañ koy ànd ak yéen jaa ngeen jëf ñu ngi leen di ziar bu wér. amin jaajëf góor yàlla bi ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax a baax mu mel ne safar moom kenn moomu ko ñëpp a ko bokk boo nekkee ci gox waroo xaar ñu woo la ci ndax sëriñ bi ba muy woote bàyyiwul Tijaan bàyyiwul Xaadir bàyyiwul Laayeen chrétien bi sax bàyyiwu ko ndax chrétien yi dañuy safar kon mu mel ne ku ci bokk rek bul xaar ñu woo la ci. góor jàpp ci góor jàpp ci góor ñu eggale fa yàlla noonu la war a demee kon gars yi nga xam ne ñoo nekk ci tinal yi bu ñu xaar kenn ku leen woo nañ ñëw jàpp ne safar gi seen safar la waaw noonu la demee nag ñu indi leen ko ci 100% safar tey fii ci paquetage comme ni ñu leen ko doon waxee ànd koog mbokk taalibe yi ñu ànd koog waa kër Cheikh Abdou Karim borom Makaarimal Axlaay waaye nag ñi ngi jëm ci bés muy màggal gi ñuy wax ni sunu mbokk sofóor yi nañu ànd ak dal ñu xam ne lu ñu amuloon ci at mi mënuñu ko am ci ñetti fan mënuñu ko am ci ñaari fan ñu woyofal li nga xam ne mooy xéewal gi gars yi di demee ñu teg ci loxo bu baax a baax a baax ñu xam ne yàggul wax dëgg fa yàlla ndax sëriñ bi moom matale na lépp boppam kon ñun ñuy dem wax dëgg fa yàlla ñun ñooy wut luñ fa wuti rek mais sëriñ bi moom fa mu nekk mi ngi fa la muy doon xës na ko ba doon ñun wax dëgg fa yàlla mënuñu ko yokk mënuñu ko wàññi dañuy dem rek pour cof ci tuuti am ci kon ñu xamee ko noonu ñu dal nànk daw nànk ñi nga xam ne ñooy màggal yi di mbokk soxna yi ñu xam ne Touba lañ jëm seen jikko yi nekk Ndakaaru ñu bàyyi ko Ndakaaru buñ demee ba Touba dund nag waa Touba donte yàggul ñu ànd kook ñoom bu ñibbisi waatee bu ñuy continuer ñu continuer góor yàlla yi ndax nu kazalika ñu xam ne tamit Touba lañ jëm ñu màggali te bañ a topp màggal gu neex rek jéem a def li sëriñ bi wax jàng alxuraan jàng xasida santale ko yàlla bu baax a baax a baax kon loolu lañ leen indiloon ci 100% safar tey fii sama mbokku compagnon bi moom laa fi àndaloon muy Maodo Ndiaye tey ñoom ñoo doon safar ñu ànd ko ak ñoom kon nañ leen ñaanal suñu borom defal leen gudd fan defal leen wér ñu yàggu ko teewe ay ati kon ñu ngi leen jox dig daje ci beneen 100% safar ak Tako TV la lumière du cœur jaajëfe borom Touba